te saa soo jékkee sa borom kër ne la foo jëm laa ne defet la ci jigéen juy sëy sa borom kër xam na ne taxulaa sañse taxulaa sangu taxulaa xeeñ parfum bu neex taxulaa sol lu rafet taxulaa jekk taxulaa góorgóorlu say lam ya nga am di lam yu rafet bala nga koo mën a takk na nga amu xew. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. ay ci kon Amady maa ngi doon jàngale génnug jigéen ñi maanaam dox bu metti bi ñu nekkee bay waral fitna ci yenn góor ñi feebar ñi wala sax ñi feebarul parce que am na loo xam ne nag diggante góor ak jigéen la même man ngaa bañ a feebar mais góor nga góor it góor la attention bu ñu jëlee côté nite rek nite kese insaaniya nite góor it góor la Amady boo gisee jigéen am loo gis ca moom lu lay yëngal faaw nga yëngu oto gën a diis yow gi Mbay Juuf te boo tegee sa loxo boo gajamee oto bi yëngu te mënoo koo puus ba mu dem góor lu ko yëngal ci jigéen dafa yomb rawatina mu doon góor gu góoree mat góor léegi nag lay tax góor mucc ci loola mooy jigéen nga bum ko wan parce que la bët yay xool bañ naan la araam na mais boo ko gisul doo ko xool Amady Ndiaye du naan sàngara araam na mais ki gisul sàngara dina naan sàngara du naan sàngara ki gisul yàmbaa du ko tux ki gisul dorog du dorogewu tey peen bu ñu teg ki koy jëfandikoo war nañoo teg peen bu ko gën a garaaw fuuf kay tax mu man cee jot waaw moo tax lislaam ne tey jii ki xool jigéen ba finnawu ci ba am ci bàkkaar nee na finna ja nga xam bàkkaar ba nga xam ne moom la ci góor gi am nee na jigéen nga moo koy ëppale ci bàkkaar bi parce que moo ko paramètre mu gis lu muy mën a bànneexoo ci moom te loolu nag li ko waral mooy jamono jii ñu toll nga xam ne jigéen ñi dañoo bëri yére damay jàngale rek nag pour mu leer kenn bañ ragal ak di daw ak yu kenn xamul nayuma mais gis nga yére yu bëri yi Amady moo tax jigéen ñi toogatuñ yére bu bees bu génn nga sol te gis nga problème bi mooy gis nga jigéen saa su soloo ba jekk xelam mépp ci génn lay nekk saa su jigéen soloo rek day dem néewaana rarement nga gis jigéen ju solo ba pare toog ci kër jëkkëram moo tax am na ñoo xam ne seen jëkkër miis na ko ci ñoom saa su seen jabar solo ba noppi dañ naan la foo jëm parce que xam nañ ne toogoo loolu nag defet la ci jigéen juy sëy di sëy te saa soo jékkee sa borom kër ne la foo jëm laa ne defet la ci jigéen juy sëy sa borom kër xam na ne taxulaa sañse taxulaa sangu taxulaa xeeñ parfum bu neex taxulaa sol lu rafet taxulaa jekk taxulaa góorgóorlu say lam ya nga am di lam yu rafet bala nga koo mën a takk da ngaa amu xew bala ngaa mën a takku kenn da ngaa amu xew sa dàll yu rafet yi bala nga koo sol da ngaa amu xew am na yére boo xam ne xotti nga ko ba mu xëy ràpp sa borom kër musu koo gis parce que saa soo koy sol day fekk nga génn mais loolu defet la ci jigéen gu solu ba noppi Amady solu ba jekk sa borom kër ne la lii kañ nga ko am gisuma ko woon fa nga taxaw yëgal ne am nga gàcce yow parce que moo ko waroon a njëkk a deeku fiil ñëpp yére bu rafet boo xam ne xëy na sax amaana moo ko xotti te doo ko masawan ay ndoket lañ ñuy bëgg a reye ci biir kër gi ak i dësoo ki marinière mais ku xam lii nag mën naa ànd ak sëy bu neex lii mën naa ànd ak sëy bu dal sëriñoo sëriñ nga dugg fa bu xaaba nga dugg fa ñaankat boo dégg ci kaw suuf dugg fa sama jëkkër ji moom kat damaa jublootul bu tëddee damay wan ginnaaw nu muy def ba du la wan ginnaaw yow ab dësu ngay yendoo kay bu la wanee ginnaaw dawal ba damm bu la bàyyiwul te néeg ba daw laa ne dawal ba damm moo tax jigéen ñi nañ ci bàyyi xel am nga yére yu rafet ñàkkoo ko am nga dàll yu rafet ñàkkoo ko am nga musóor gu rafet ñàkkoo ko am nga takkaay yu rafet yu seet ñàkkoo ko te sa borom kër du ko mas a teg bët parce que saa soo ko solee da ngay génn loolu laa ne defet la ci jigéen gàcce la ci jigéen bu ko defee sa borom kër génn wuti leneen parce que nag gis nga Amady dafa soof dafa am ay mbir yoo xam ne ci sëy saa su jigéen gi xaaree ba borom këram di ko laaj loola defet la ci moom tey solal ma nangam bi rafet na nga sol ko mu leer ko ne moo ko laaj moo tax nga sol ko
bu ko laajutoon ab marinière nga koy may wala dësu mais loolu dese musiba la ci jigéen defet la ci jigéen. yow dee saa dañ ne prime match bi rek nga am blessé yow moom doo football arbitre bi da ne pirip sab tànk damm remplaçant rek moo tax it góor ñi di génn di wuti remplaçant ci bitti xaw ma maîtresse lañ koy tuddee xaw ma yu kenn xamul waaw maîtresse un homme marié waaw parce que ndekam moom li mu soxla yow mënoo ko koo jox jëndal na la yére yu rafet wutal na la wàccaay yu rafet te mënu koo teg bët saa su ko gisee rek ca xew wala moo ñëpp ci bokk yem yow nan ngay dooni jigéen di sëy tane lu rafet li ci yow sa jëkkër ci ñëpp ci bokk yem yow sa greffage bu rafet bii nga tudde xaw ma sa naturel xaw ma loo ko tudde bu ci dara desul lu dul yàgg sa jëkkër da nga koy kippi këpp fee ah salam yu rafet yi bu ca dara desul lu dul yàgg sa jëkkër da nga koy tekki bu ca dara desul nga tekki sa ceen am na loo ñoo xam ne la ca biir sax far dañ koy tekki teg nee yére yu rafet ya nga sol bu ci desee yàgg sa jëkkër nga summi ko wékk waa léegi sa jëkkër moom lu muy dese ca yow bu fekkee mboolem li yokk sa taar ak liy tax nga rafet lépp xajaloo ci dara sa jëkkër mais sa jëkkër lu muy dese ca yow moo tax sa yi di yëngu problème baa ngi nii moo tax sa yi di am problème sa jëkkër bàyyi la fi dem seeti keneen nga naan moom kat daa soppeeku léegi faaleetuma nangam ak nangam yaa njëkk a soppeeku marinière defarul sëy dësu defarul sëy xaw ma ndoket lañ koy tudde xaw ma defarul sëy mais li sa jëkkër bëgg defal ko problème baa ngo loolu mooy problème bi